Welcome to my channel MFI Pro. Assalamualaikum. dal leen ak jàmm ci channel bi MFI Pro, channel bu leen di jàngal anglais. ñu del sa ci leçon lire anglais. tey lan lañuy jël sa. So today we are going to study the letter D. tey baatu D lañuy jël. ban sound la yor nañu koy lire mooy d. comme ni ñuy waxee dream, dream. admit, get, date, did, dear, don't, door, defense, kon sound mooy d. di ci ñëwee ci ñaari place yi silent lay nekk mooy duñu ko lire. fekkee di dafa ñëw ji topp ci kawam kon di boobu kenn du ko lire, silent lay nekk. xool leen fii lan lañuy wax age ana di bi kenn du ko lire, silent la. kon duñu wax naan age déedéet. age forage doo wax forage déedéet, di bi silent la kenn du ko lire. forage judge badge doo wax badge déedéet, di bi silent la kenn du ko lire. ba léegi di tamit fekkee dafa ñëw n topp ci kawam wala n jiitu ko, di boobu dafay nekk silent. ci lu ëpp ci anglais duñ ko lire, comme ni ñuy waxee sandwich. boo xoolee di dafa ñëw mais n daf ko jiitu, lan la ñuy wax sandwich. doo wax sandwich déedéet, di bi silent la. sandwich handsome doo hand déedéet, di bi silent la ndax n daf ko jiitu. handbag doo hand déedéet, di bi silent la. xoolal fii di dafa ñëw n topp ci kawam moo tax di bi tamit dañu ko lire comme Wednesday doo wax Wednesday non Wednesday. ba léegi di fekkee dafa ñëw yi topp ci kawam, di boobu lañu koy lire mooy j comme ni ñuy waxee graduate j nga koy lire gradually. education gradually education. di fekkee dafa ñëw i jiitu ko waaye dafa ñëw ci dernier baat moom ak i di ànd ñoom ñaar ñëw ci dernier baat liñ leen di lire mooy benn tii bu ndaw comme nga ne benn tii bu ndaw ngay tudd comme lock. fekkee dafa nekk temps passé ed dañ ko fi dolli, léegi ed boobu moom ngay lire benn tii bu ndaw comme nga ne lock it doo wax lock it déedéet, doo lire de ngay lire tii bu ndaw. lock it work it wash it. baat bi ci topp mooy baat f, letter f. moom soo ko bëggee tudd jëlal sa bañi kaw yi teg ko sa tuñ bi ci suuf, ci kawam nga wax danga ko fi teg mel ni ku ëf def comme five
5 fat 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 fate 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 fly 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 from off fast F nag moom fépp fu mu ñëw ci anglais dañu koy lire no silent F in English F du nekk silent mukk ci anglais fépp foo ko gis ci anglais rek dañu koy lire te F dañu koy lire F comme kon loolu moo nekkoon leçon tey bi ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen leçon yéen ñu abonné gul ci chaîne bi na ngeen abonné ngeen like vidéo yi kon ba beneen yoon see you di nga dégg anglais bu baax a baax doo ñee kenn. Wow! Thank you. Oh my God. MFA Pro, your favorite channel.